salaamaaleykum salaamaaleykum daleen a jàmm ci 221 Dakar xool leen bu baax imaginer leen di woon ni jamono ji ñëw yëngal réseaux sociaux yi soxna si ci mëccëgu dal kam dafa songu benn xale bu ndaw pour sàcc ay bijoux mbir mi moo ñu xewee fële sa Hann Maristes te image de vidéo de caméra de surveillance yi wane na étape par étape nu mu def ba sàcc bijoux xale bu jigéen lii c'est pas la première fois mu koy def na koy xale jigéen yu bare a bare plus particulièrement xale jigéen yi jóge seen école di ñibbisi nañu dem seetaani vidéo bi ngir def si jàngat mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. nga fàmbaay noonu biir Maristes ne daal ku ko xàmme rek wax ñu tekki la mu xale fi nekkee sàcc la kii di saaro ooru xale bii la sàcc démb man jeudi passé la tekki la mu maman Rose ku ko xàmme rek na ngeen ñu si dimbali sàcc bu mag la moom la ñuy wër biir Maristes mooy tekki la mu doom yi ñàkk jom tol nii di sàcc rek di tekki la mu xale yi waaye dinañ la jàpp. comme niñ ko gisandoo yi lii neexut a seetaan moo gun jëmm tiim xale bu jigéen bu toll nii di ko def lu mel nii lii war nañoo interpeller ñun ñëpp bu ñu dénoncer lii ju fi parce que lii xale bu jigéen bi lii traumatisme la siy jëlee que suñu xoolee réaction femme bi jëlee bijou rek dañuy gis ne xale bi moo ngi en situation de détresse phénomène bu mel nii yàgg naa am mais porté bu mu am jamono ji jéggi na teyoo waaye loolu su weesoo yan mesure la ñu mën a mettre en place pour éviter genre situation bi bu si njëkk seen doom yi su fekkee dañuy génn ñoom kese di jàngi wala dem foo xamante ne amul kenn ku ñëw ànd di leen éviter di leen takkal ay bijoux surtout bijoux yoo xamante ne dafa nekk bijoux en or parce que gars yi su leen xasee teg bët du leen nangoo di bàyyi beneen bi si topp mooy sensibiliser leen seen doom yi si lu mel ni moom dina mën a réagir à temps su fekkee ne nit jëm na koy jege pour jël ay bijoux wala leneen amaana mën na yuuxu wala mu daw beneen bi si topp mooy importance vidéo de caméra de surveillance genre situation mooy wane seen importance parce que lii nii su amul woon doo mën a am preuve boo xamante ne dina mën a permettre nga xam affaire yi nu mu demee te it dinañu mën a permettre ñu mën a identifier kii def mbir mi vidéo bi arrive à son terme j'espère que apprécier ngeen ko bu baax mën ngeen ñuy jox seen xalaat à travers les commentaires ngeen wax ñu nan ngeen gisee genre situation yi ana yan mesures leen mën a mettre en place pour mën a mucc si lii te it noonu leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax si ce ñoo ngi waxte ba beneen suñ beneen jàngat ci 221 Dakar